Assalamu alaikum bokk internet mlstv ginnaw buñ len nuyo di len jaajeufal di len andil lepp lu xew tay ci journée bi man may king bi man ma nek king senegal waye man ma nek king dakar ma nek king rapper yeb ndax ñom ñep ma len dak rap bu doon ci nombre d'abonné na melna ni mom dal dina koy maintenir jël na lepp ndax néna la senegal ba senegal daj mom mo nek ben artiste rapper bi nga xamné dal dina fi maintenir li nga xamné mom moy 1 million d'abonnés king baba ngaaka blinde ci ginnaw lolu demb da dinaay genn def live mok malik ndoy ba tax sax yenn wax yi mu koy wax banan jappale len akbess waye akbess fe mu nek yoon la ñun ñu genné ko fa fañ ko den sori na fatik waye kep ko am jot war nga mëna dem sétiko kep ko koy gis ci ñun dina wara mëna tax mom mu gëna nekkat gëna xamné ñun ñu ci ginnawam waye tamit mu gëna sentir li nga xamné mom moy bopam ci game bi ñu add wax ci leneen xew xew bi nga xamne demb ben journaliste bi nga xamne sen tv la nek fa lay liggéeyé muy Jeane Mendy da dinaay tej li nga xamne mom moy xewam waye ñu bari da dinañ fay ñew ku melni nafije ñew na fa ba fay wax bay génné ay rongoñ waye tamit Clara série dora gay ñew na fa ba petit bongo diko bongo wal lu neex ba koy tag banan ko yow yaay suñu awa waye yow yaay suñu yaay duñ la andil benen soxna ci kër aduna ba taxna mu daldi genné xaaliss bu bari daldi ci maye melni loolu ñu doon wax da ci contane lool sey sobis dal nu ne lay démé délégué Amar nekete mom lim doon neub beut beek lim doon patapatal beut beek waye lim doon jël bandage di bande beut bi lool lepp nekete limu tay la ndax neena gëj ñeen ma dégg gëj ngeen dégg ma wax yeen site internet yeen ñepp yam kep ku fay rek ngeen bayiko du ngeen ko def interview du ngeen ko set ci du ngeen wax ak mom pourquoi pas ma créer dara yeen ñepp ngeen daw set ci ma pourquoi pas ma jema def dara yeen ñepp ngeen daw ñew te téewul ne ba mako defé ñep si ngeen daw ñu yeen site internet yi dal seen bop rek ngeen fi nekkal papa sanex demb da dina guenne ci palato da di tok waxtan lu am importance ba guenne ci ay wax sax bané ñanku mi ni nga xamné ak bébé Eva seen digënté ak seen wax ñu bari ji lool lepp lu ko waral mom moy fièvre bi nga xamné mom moy fièvre yado ñanku tamit bu jappalé yado da ka wara jappalé waye tamit du force ndax it wax deug du jëkërëm bébé Eva def na lim wara def en tant que jigen guenné même pas une semaine nga daldi dajalé li nga xamné mom moy 8 millions pour jappalé ko ki nga xamné mom moy ko fièvre en tout cas sénégalais dal lepp lu muy wax nako xam waye lepp li nga xamné jël na décision def ko na doon limu xam man papa sanex tekul na mak yow dañuy liggéey rek sa bo fébaré dama wara jël lepp luma yor réunir sama bop pour jox la waye tamit mak yow dañuy sék contrat ci contrat lañuy tanku ci contrat lañuy liggéey lepp luma war sama digënta ak yow ci contrat bi dina la ko jox ñu add wax ci ballagé de mi nga xamné wa CNG dañ ca ko féké won ba tax jimboori demba gëna def sorti né ballagé de bës bu ko CNG ajé bu boba mën nañ bayyi lamb boba mën nañ toj arène nationale waye bu boba ñun ñëpp mën nañ guiné suñu xel ci lamb ndax ball moy lamb ñu bëgg ko ball moy lamb ñu bañ ko ball moy lamb ball rek mo fi né waye ñanku mënul bopam dara ba muy jappalé ben xalé bu jigen bébé Eva yorul lum lek lepp rek dañ ko koy jox ay goor kep ñoko koy jox mam jay savo dafa bëgg dugg ci wax ji mam jay savo dafa bëgg siiw mam jay savo baye lepp lu ñew rek il fallait que nga dugg ci il fallait que nga jëm ci siiw jëm ci wut buzz loolu samaay wax nak waxu internet la ak waxu commentaire mam jay savo néna bébé Eva nit ko baax la nit ki lako waye tamit nit la bo xamné yag na ka jox sama yéré muy sol yag na ko jox ay sakos muy dé yag na jënd kérefas diko jox muy tak waye tamit yag na ko may ñaari fukk jooni c'est normal nak bu gisé ko xamné da koy tégal table ay millions diko fay xaliss bu wex tal c'est normal mu dem setiko liggéey te bayima add wax ci langum politique nit daf da dinañ koy nominer waye tamit ki nga xamné mom moy kilifa da dinañ koy nominer ci bir lolou mo ram mor gën demb genn na ci mama bi muy def live néna kilifa liñ ko mësa tuman yépp daram ci deug waye tamit kilifa dafa yag défendre askan wi kilifa dafa yag jappalé askan wi waye kilifa li ni ñu nga xamné fal lañ ko da ka mérité man satiès yagul dara dina am combat inshallah rabbi man mako wax ndax tamit ñepp yag nañ tok dima xaar té ci défaite la joggé waye xamna bu ma ñëwé dila len won vrai gende dina len won ne man may rakko ballage de ñu add wax ci travaux public ciowal terre wasbe ko tan dem dal dinañ dalal ki nga xamne mom moy Guimari Sagna ñu na fa ñu dal di koy wax li nga xamne mom moy Senakar nenañ dañu soxla ben gar fi nga xamne mom moy Sebi fi nga xamne mom moy sortie 12 bi nga xamne mom moy bu Sebi waye tamit ñi nga xamne jollof lañu joggé bu ñëwé fofu mën nañ jël terre ñi nga xamne ties lañuy joggé bu ñëwé fofu mën nañ jël terre ñi nga xamne Touba lañuy joggé bu ñëwé fofu mën nañ jël terre waye tamit seen école bi sax nañ ka loué waye ben sortie rek la gar am té téwul na seen dispensaire bi nga xamne dañ leen ko doon naxé batay parégul ay certes yaay une école privée mais possibilité génn dem jangi xalé yi amatuñ ko ils sont obligés de se rabattre à l'école Sénégal té lolu finalement dafa dem ba dafa nek ben blocus bo xamantene école dafa mujjé saturé ñuy ñaan autorité yi bayal ñu xel ci lolu suñu GIE bi ñu tudd ni am nañ ay projet yu bari
mais bu fekkentene amuñu yoon bo xamantene buñu défaré suñuy produit génné ko dem diko jaay di dem di ñew dinañu yomb kon finalement dañuy bloquer waye tamit amna usine bu fa nek usine bi nga xamné fabrique métal la tuddu usine ba ngi len di sonal lol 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 ci pollution yi nga xamné mom lay génné ba taxna bo amé gan sax do am fo xamné fa nga koy duggal bu fa ñewé bu tambalé noy li nga xamné mom moy saxar rek yow yaay mu djérous wa sebi ñu ngi tal nit ñi sen loxo ngir ñu dimbali len ci li nga xamne mom moy seeni bëgg bëgg tax dem ñu dalalon ki nga xamne mom moy Djumari Sagna pour waxtaan sek mom ci lolu ngir mu jappalé len ci biir askan wi jangeen jëf ba benen jotaay information.